mbokk internautes di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma indil leen histoire benn waay boo xamante ne vraiment waa ji lu mu dund doy na waar. waa ji nee na dafa am bis mu taal otoom dem doon defi ay chronique am yi nga xamante ne moom la faral doon def ci benn télévision boo xamante ne fii la moom fa lay liggéeyee fii ci Sénégal. nee na bi yàlla defee mu taal otoom bi pour dem defi chronique boobu noonu nee na mu ñëw ba ci benn intersection mu war a jàdd. nee na fi muy bëgg a jàddee rek benn policier daal di koy arrêté. léegi ba ko policier bi arrêté mbokku internautes yi nee na mu taxaw policier bi ñëw ni ko yow booy jàdd doo ñaan. nee na mu ne policier bi si ñaan naa kay. nee na policier bi ne ko noonu ñaanoo. mu ne ko ñaan naa sax de taal naa samay code phare pour signaler que ne damay jàdd. nee na policier bi ne ko noonu ñaanoo ba pare daal di jël laaj ko ay papier wam nee na mu jox ko policier bi won ko ginnaaw ak permis de conduire am. nee na mu tujji oto bi wàcc mu topp policier bi ne ko mais yow fan nga yóbbu sama permis de conduire. nee na policier bi ne ko nii parce que dangaa bëgg a jàdd te ñaanoo moo tax ma téye sa permis. nee na mu ne policier bi bien sûr ñaan naa. nee na policier bi ko non non yow tu fais le malin ñaanoo ba pare nga ne ñaan nga. nee na moom tamit mu ne policier bi tu fais le malin yow tamit ñaan naa nga ne ñaanuma munoo xam ne ndax ñaan naa parce que bi may taal samay code phare pour signaler ne que damay jàdd yow yaa ngi toog ci sa kaw scooter di féexlu. nee na comme policier yi nag ñoom bëgguñu ku leen contredire en plus que ñoom dañu jàpp ne ñoom ñoo nekk au-dessus de tout le monde. nee na policier bi énervé wu. nee na coow li bëri bi coow li bëree nee na policier bi ne ko sa permis bii dey doo ko jot tànk raamoo. nee na mu ne policier bi man xool ma ndax man nduru naa nit kuy raam pour jot permis de conduire am. nee na nag foofu coow li xaw a bëri jàppal bàyyil. nee na après policier bi daal di koy poñe. nee na bi ko policier bi poñee moom ci boppam nee na mu génne téléphone am mel ni kuy filmer policier bi. mais nee na ku ne xam na ne policiers yi dañoo ragal ku leen filmer ndax nag seeni ay erreur yi génn ci àdduna bi yëpp téléphone moo leen ko yóbbee. nee na noonu nag policier bi bàyyi poñe bi mu bàyyee poñe bi nee na policier bi ne ko tu vas voir sa permis yow lu set mooy tax nga jot ko. boo ko internautes yi nee na après policier bi daal di koy bindal benn ci kiyam bi tàppe ci ATI. nee na bi mu ci tàppee ATI nag nee na vraiment loolu jaaxal ko ndax parce que moom xamul ATI bi lu mu tekki. léegi nag ça veut dire que loolu code la boo xamante ne entre ñoom la seen biir. nee na nag bi mu ko bindalee ATI bi mu jaaxal ko nee na mu daal di koy photo bi mu ko photo nee na après mu daal di bind mu daal di taalaat otoom dem. policier bi téye na permis am nee na après nag ci la demee mu daal di bind benn texte ci page Facebook am parce que moom dafa nekkoon nit koo xamante ne il est très suivi sur Facebook. nee na mu daal di bind li ko arrivé tey ak policier bi ak li mu dund. nee na bi muy taal otoom di dem sax dafa mer ndax li ko policier bi def. ci la ko bindee nag ci page Facebook am li mu dund tey ak policier bi ak ni ko policier bi daal néewalee doole ci jàdd nga te ñaanoo te moom jàdd na te moom bi muy waaj a jàdd moom xam na ne ñaan na mbokku internautes yi. léegi nag bi mu ko publier Facebook nag nee na comme jamono yooyu sénégalais yëpp dañoo enoon policier yi. sénégalais yu bëri commentaire parce que sénégalais yu bëri dañoo amoon problème ak la police. nee na sénégalais yu bëri nag daal di jël li mu publier ci page Facebook am daal di koy partagé. biñ ko partagé ba pare daal di ko ci aussi booleel di saaga policier yi di commentaire daal. nee na moins de 24 heures yëf yi viral na daanaka ñu bëree bëri partagé nañ ko ba sax ñenn ñi nga xam ne dañoo yor ay site internet ñoom it di ko publier waat ba nga xam ne xëy na à ce moment même police ci boppam daal dinay jot boobu publication bi nga xamante ne moom la def ci Facebook. cey yàlla ma ne ko ca cey sama gaay yi histoire bu doy waar la de déglu leen ko. boo ko internautes yi bi ko gaay yi
tasaaree ci Facebook commentaire yi bëri moom li ko ci gënoon a ñoxal mooy lan moo signifié ATI. nee na sax ci yenn commentaire yi ñoom ñoo ko xamal ATI code la boo xamante ni policiers yi dañ koy waxtaanee seen biir ndax moo signifié attitude très incorrecte maanaam boo xamante ne seen bépp moroomu policier bu la arrêté gis ko day xam ne dangaa jaay seen moroomu policier yëfi incorrect. nee na mbokku internet bi affaire yi siiwee nag ba sénégalais yëpp jot ci ndax li mu ko publier page Facebook am wax tey li mu dund ak policier bi. nee na mbokku internet nag léegi jouru jëli permis bi jot bi jouru jëli permis bi jotee mbokku internet yi nee na mu daal di dem ca commissariat bi mu xam ne fa la policier bi déposé permis de conduire am. mais nee na mbokku internet bi mu egsee ca commissariat boobu nee na bi mu ñëwee bureau bi mu njëkk a dugg waa ji da koo xool rek xam naa xàmme ko. nee na waa ji mi ngi ko xool ak regard boo xamante ne mbokku internet yi suñ ko doon décortiquer tey regard bu agressif parce que déjà waa ji am na lu mu ko dencal. nee na ndekete moom li mu réeree mbir mooy que ni police bi yépp ñu ngi ko doon xaar parce que publication bi nga xamante ne moom la def mel ni ku ci yàq deru police à travers benn policier bu mu amal ay jafe-jafe. mbokku internet yi nee na kooku xool ko rek xool ko regard bu ñaw xam nga regard bu ñaw bu la ko nit xoolee danga koy xam. nee na ba pare waa ji ne ko toogal mu toog. nee na mu ne waa ji sama permis laa jël si. nee na waa ji ne ko xaaral ma ñëw. waa ji won ko ginnaaw. nee na boo affaire bi jaaxal na ko. bon li mu njëkk a xalaat mooy en général bu fekkee am nga ak seen benn moroomu policier problème dinañ la torturer quand même mais torture bi xalaatee wu ko noonu peut-être que c'était juste pour doxloo ko ba mu sonn pour mu jot permis juste pour galérer loola. nee na bi ko waa ji wanee ginnaaw dem nee na ndekete booba waa ji ci bureau commissaire bi la dem. nee na bi mu egsee xam naa dañu sûrement commissaire bi waa ji doon publier di yàq deru police ñëw na pour jël si permis. commissaire bi ne ko ah bon nee ko mu egsi. nee na waa ji ñëwaat ni ko demal sa permis bi mi ngi bureau commissaire. nee na mbokku internet di mu ñëw bi mu ñëwee mu egsi. nee na waa ji ne ko toogal mu toog. nee na waa ji ne ko an sa téléphone. nee na mu ne ko sama téléphone mu ngi nii. nee na waa ji këf téléphone bi mu këfee téléphone bi ba pare daa di fay téléphone bi téye. nee na après waa ji génne portable am won ko boppam ne ko kii du yow. nee na mu ne ko waa man la kay. nee na waa ji ne ko aha yow yaa fi nekk di yàq deru police di publier di yàq police lu la neex daal maanaam yow daal yaa fi nekk kuy publier di yàq deru police ak gouvernement. nee na mbokku internet yi mu daan ne ko non bëgg a expliquer. nee na waa ji ne ko non commencé di ko wax ay wax di ko commencé di ko mel ni daal ku koy menacé. nee na mbokku internet yi après seen supérieur ñëw kon ça veut dire que ki mu toogaloon du commissaire bi parce que commissaire mooy le supérieur. nee na kooku bi mu ñëwee kooku di ko moom bi mu ñëwee peut-être moo leen gën a xam àddina ak ni ñuy comporté woo ak nit. mais nee na kooku bi mu ñëwee moom daka laajte daan ne ah bon kii mooy buuñaa fiye bi maanaam pour rek ñu commencé di ko traité du n'importe quoi. nee na mbokku internet yi après nag la comprendre que ndekete moom publication boobu dafa taxoon police di ko xaar parce que xam nañ ne dina ñëw dina jël ci permis de conduire am. nee na ci noonu bi mu ko nee yow yaay buuñaa fiye bi nee na après mu yëkkati ko ca bureau bi fi mu toog. nee na di ko wërloo bureau yi. nee na bureau bi mu dugg ne ko xoolal kii am na diplôme bii am na diplôme baa. yéen da ngeen a jàpp ne yéen kese yéen a jàng. waaye nee na mbokku internet di li ko gën a étonné ci yëf yi mooy jour boobu képp kuy policier ca commissariat boobu wala sax ngay ASP soo ko gisee nga reconnaître ko rek da ngay kontaan di fecc parce que da nga naan ah kii jàpp nañ ko. nee na noonu mbokku internet di mu toog yëf ya yemu ca. nee na ndekete moom fi mu toog affaire bi
romb na police romb na procureur mi nga xamante ne moom mooy seen supérieur ñoom waa police waaye jàll na ba ci haut niveau maanaam dem ba ci ministère de la justice ndax nee na après dañoo woote foofu nee na moom nag après la ko xam ci saa si xamu ko woon nee na biñ fa wootee ñu ne leen publieur de la république bi de jàpp nañ ko parce que ñëw na pour récupérer si permis nee na ci liñ ko wax ñu ne ko ci ndigalu waa ministère bi ñu ne kooku daal tëj leen ko pour mu servir leçon yeneen xale yu góor yi nga xamante ne ñoo ngi toog ci seen ginnaaw téléphone portable wala seen ordinateur di yàq deru police wala deru gouvernement mbokku internet yi nee na après bi ñu wootee appel boobu ba ñu jox leen ndigal bi nee na waa ji ne ko dañ lay jàllale ci giri bi fekk nee na ñu ngi ko teg ci karo yu mu toog nee na waa ji ne ko dañ lay dugal ci giri bi bon d'ailleurs sax ndigal jóge na ci ministre bi nga xamante ne moo yor affaire justice yow dañ lay daal di déférer mbokku internet yi nee na ñu daal di koy dugal ci giri bi nee na yëfi nag commencé di ko jaaxal à ce moment nag mbokku internet yi nee na regretté na li mu defoon parce que xamul woon ne yëfi dina egsi fii nee na biñ ko dugalee ci giri bi li ko njëkk a yéem mooy képp koo xamante ne rek ñëw nga ci ñoom maanaam comme par exemple ñi dañoo dem woon ramasse ñi demoon déférer ay détenus ñi demoon peut-être circulation nee na képp ci ñoom ku ñëw fekk ko ci giri bi rek da ngay fecc daan ne yow mi jàpp nañ la yow mi fi nekkoon di publier di yàq deru police ak di yàq deru gouvernement nee na ñoom ñëpp ñu kontaan le fait que moom jàpp nañ ko nee na mbokku internet yi après ñu aviser seen waa kër nee na jour boobu nag wax dëgg fa yàlla télévision bi mu doon liggéeyee autorité ya fa nekk yépp ñëw nañu mais en vain mayu leen woon sax ñu dugg pour ñu libérer ko nee na ci noonu aussi ñu ñëw ni ko dañuy préparer dañ lay déférer parce que ndigal bi ci kaw la jóge yow faa ñu déférer la pour nga servir de leçon ñi nga xam ne dañuy nekk ci seen ginnaaw ordinateur di publier di yàq deru police nee na nag biñ ko nee dañ lay déférer nee na mbokku internet yi fekk wax nañ ko procureur bi nga xamante ne mooy seen supérieur ñoom procureur de la république ñu préparer pour déférer ko nee na ci noonu policier bi yoroon wàll déferment bi ñëw nekk ak moom di expliquer nee na mu daan ne ko mais procédure déferment du nii nee na bi mu ko waxee loolu rek nee na kooku ne ko yow noo tudd nee na mu wax ko turam rek nee na kooku changé kanam ne ko daal di comprendre moom mooy publieur de la république bi nga xamante ne moo yàqoon deru police récemment maanaam daal ci gàttal mu bëgg a wax ne képp ku ñëw xam ne même boo ko xamul soo demee ba comprendre ne moom moo publier woon récemment Facebook di yàq deru police rek da nga koy fasal kanam parce que boobu police bi yépp mere nañ ko ak képp kuy ASP mere nañ ko ndax publication bi mu def mbokku internet yi nee na noonu nag ñu daal di leen jël moom ak ñeneen nee na deful sax ci commissariat ba 24 heures parce que ku ne xam na ne d'après suñu xam-xam ñun lu ñu dégg il faut nga am fa 3 jours ñu doog laa déférer waaye moom defu fa 24 heures mbokku internet yi ñu boole kook ñeneen ñu fa am 24 heures ñu yóbbu leen di leen déférer mbokku internet yi nee na suñ la dugalee ci seen bis yooyu noonu nee na ngay xam ne àddina daal ndekete liberté lu ko waay jëndee jar na ko nee na suñ la dugalee ci seen oto yooyu yow tu te sens sa xol day metti quoi yow tu te sens da ngay mel ni ku jaxasoo en fait yow doo comprendre daal sa àdduna bi dafay daal di tukki automatiquement tu commences à regretter bu démb doon tey duma dugg ci détails yi sax ba yii dima ci fekk mbokku internet yi nee na noonu ñu yóbbu leen ci palais de justice bi nee na palais de justice boobu ñu leen yóbbu nag mbokku internet yi amoon na ay ñoo xamante ne dañ leen a jàppoon ndax tuxum yàmba ñi ñu jàppoon leen ndax leneen ak leneen waaye nee na ñooñu dañ leen a libéré ci moment palais de justice bi waaye moom ak ñeneen
ñu boolewaat leen ci seen oto boobu noonu pour nag yóbbu leen fi nga xamante ne moo di rëbës mbokku internautes yi. nee na direction rëbës bi aussi yow da ngay sentir ci sa xol loo xamante ne au fond de toi yow doo ko mën a expliquer, da ngay am ay regret, maanaam sa dund day bouleversé wu parce que yow doo comprendre daal. Surtout boo defee lu rëy, moom deful sax lu rëy, mais en ce moment moom xamatul, àddinaam jaxasoon dafa te moom nee na jour bi ko policier bi di arrêté dafa mel ni dañ koo possédé. moom peut-être xëy na sax réaction bi mu réagir ak policier bi warul woon, mais dafa mel ni ku ñu possédé daal, koo xam ne sa xol dafa am lu si nekkoon loo xamante ne jour boobu faaw nga défilé wu. mais nag biñ koy yóbbu ci oto bi ci la xamee réellement ndekete peut-être jaru ko woon mbokku internet di direction rëbës. ci yàlla ma ne ko ci cey. nee na ñu egsi rëbës. nee na boo egsee rëbës nag dangay am l'impression que ni yow dañ la génne Sénégal yóbbu la forêt Amazon. tellement que yow da ngay mel ni quelqu'un ku ñu coupé ak monde bi soo egsee rëbës. ma ne ko maara deytaali kon rëbës noonu la mel. yàlla na ump bépp jaam waay ña fa nekk it yàlla na leen yàlla teggi nattu bi. nee na dafay mel ni daal dañ laa génne Sénégal yóbbu la forêt Amazon. ma ne ko doy na waar. nee na mboo ko internautes yi foofu mooy première étape bi. bi ñu egsee foofu nee na ndekete àddina booy réew ba egsi ci loxo police ci ngay tase ñu la gën a réew fuuf te faale wuñ la. nee na waaye tamit boo egsee ci loxo police ba police jël la yóbbu la prison, boo tàqalikoo policier yi dinga fa fekkaat ñu la gën a xamadi, maanaam fa la xamadi gën a buujoo te yow faalewuñ la, muy les pénitenciers. nee na bi mu egsee taj ñoom ñépp ñu dugal leen ci benn, xam naa rek genre néeg yooyu, seen néegu prison yooyu. nee na ba ñu duggee dañ leen a futti taati neen comme ni leen seen nday juree woon mbokku internautes yi. nee na bu fekkoon ne dañ lay futti yow individuellement sax mu neex, waaye yéen ñëpp la ñuy futteendoo taati neen comme ni leen seen nday juree woon ngeen taxaw. waaye nag nee na foofu kenn du tala xool kenn parce que kenn ku ne sa bopp ngay tal, ndax nag buñ leen futtee yéen ñëpp def leen yaramu neen, kenn ku ne di nga tal sa bopp, doo fa tala nekk di xool bo si keneen. nee na mbokku internautes yi kon kuy xamadi rek ba egsi ci loxo ñooñu di nga xam ne xamadi amul njëriñ. nee na biñ leen futtee ba pare après ñu defal leen yenn procédure yi ñu leen war a defal. nee na ñu war a ubbi deuxième porte rëbës pour nga dem nag dugg fi nga xamante ne foofu la détenu yi nekk. nee na waaye mbokku internautes yi bu ñu ubbee da ngay gis nee na détenu yi fees dell ca rëbës comme classement rek classico Real Barça ndax bari ay détenu. nee na boo duggee nag yow da ngay déjà jaxasoo ndax mbooloo mu ni toll da nga naan kon xanaa àdduna bi yëpp lañ tëj prison. nee na da ngay tiit di xool, dugg di xool, di mel ni ku jaxasoo. mais nee na da ngay jékki-jékki sa xiini boobu ngay def rek am ku ne la toogal. nee na mbokku internautes yi nga bëgg a toog ci lal bi mu ne la toogal ci suuf. nga toog ci suuf tuuti mu ne la yow noo tudd. d'ailleurs bala mu lay wax noo tudd danaan la jógal toogal ci kaw lal bi, fekk moo la tere woon ci kaw lal bi dëj la ci suuf bàyyi la tuuti nga toog ci karo yi, après mu ne la jógal toog ci lal bi. nee na nga jóg toog. mu ne la yow noo tudd nga ni ko nàngam. lan moo la fi indi. nee na mu expliqué li ko fa indi. nee na kooku ne ko yow sa kaa bariwul, sa kaa garaawul, loolu moom léegi ñu libéré la. xanaa xamoo kii toog nii dafa rey nit, kii dafa def lii ak lii, kii li mu def moo gën a garaaw. non yow sa kaa du dara. nee na après loolu nag mu jox la règlement intérieur néeg bi mbokku internautes yi. nee na règlement néeg bi dañ la koy jox, mais nag li mu seetlu prison
mooy dañoo très organisé wu dañoo organisé wu de ñoo gën a organisé wu ñi am liberté ñu jox la règlement wu néeg bi wax la lii ak lii dañ ko fii bañ lii ak lii nga daal di téye nee na mbokk internet yi bañ ko waxee règlement prison bi guddi jot 22h ñu war a tëdd ñu ne après ñu war leen a paquetage ñu ne foofu nag foofu ngay gën a regretter say acte yu la yóbbu kaso nee na paquetage bi xam nga am na ñoo xamante ne dañ doon wax da ngay tëdd ñii seen tànk féete nii ñii seen bopp féete nii waaye moom nee na paquetage bi da ngay toog kiy njëkk a toog day toog sës keneen ki ñëw toog daanaka ci sa biir bi maanaam day toog écarté tànkami keneen ñëw toog ci biiram bi maanaam du toog ci biir bi carrément da lay sës quand même ba sës sa biir bi keneen ñëw it sës keneen ñëw sës noonu ngeen di toogee nee na ba ngeen sës nee na après ñu sësalawaat leen ba ngeen gën a sës ñu mottaliwaat paquetage bi ba nga xamante ne niñ leen di paquetee noonu yow doo mën a def nii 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 ma ne ko ca laa ilaha illallah ay waay prison yàlla nañu ci yàlla musal nee na imagine toi boobu xeetu tëdd te yow nga tàmmoon a tëdd ci sa lal boo xamante ne fu la neex ngay sànni sa tànk taal sa clim di bërëngu nee na loolu metti na mbokku internet yi nee na yàlla def premier jour paquetage bi noonu ngay toogee ba 7h paquetage bi doog a deñ waaw mbokku internet yi hee mais imagine leen toog nii wéeru nit ki ñëw wéeru sa kaw keneen wéeru sa kaw ba ñu pak loolu metti na de mu ne ba 7h nii doo ko mën a def nii doo ko mën a def nii ak nii mënoo nee na mbokku internet yi le lendemain muy premier jour am bu mu fay yendoo affaire yi metti nag ndeysaan nee na parfois day toog rongoña mi wadd mu xam ne ndekete kaso gor moomu ko mbokku internet yi nee na deuxième jour bi nga dem di root sa bidon pour sangu nee na am ku ñëw ëpp la doole fekk nga root sa bidon mu jël ko sangoo te doo ñamee wax ndax nee na boo fa dof-dofloo ba xeex fa dañ lay jël yóbbu la isolement te mbokku internet yi nee na isolement moom fexeel ba buñ la doon tooñ sax bul xeex ndax isolement boo fa demee bu dee juróom benni fan nga fay am boo génnee da ngay gumba ndax isolement dafa sombre dafa lëndëm crise soo fay am yenn fan yi boo génnee da ngay gumba mbokku internet yi mu ne ko ci yow nee na mbokku internet yi le lendemain deuxième jour nee na mu commencé di comprendre système bi mu xam ne fii ndekete boo fi nekkee dangay jéem a xool nan la yëf yi di doxee pour nga jéem a doxee noonu ndax nga mën a mucc ci jàmmam nee na mu dem ba comprendre que ne fii boo fi nekkee lii di cigarette ak lii di meew mooy tax nga mën a am li nga bëgg te doo am problème ñi nga xamante ne ñoo lay jaay doole nangu say bidon ndox pour yooyu yëpp jeex te doo xeex ndax nee na li mu seetlu foofu ñu bëri lu mënti xew duñu xeex même buñ leen tooñee duñu xeex ndax lan ci éviter dem isolement tellement que isolement boo fa demee say bët mun na faa jaaree muuru mbokku internet yi yàlla nañu yàlla musal ci kaso yàlla nañ ci yàlla musal mbokku internet yi nag bi mu naan ne système boobu nee na yàlla def le troisième jour benn pénitencier ñëw ne leen vous avez des bons nee na nag bon yooyu noonu moo ko daal di dimbali parce que bon yi moo tax mu xam système bi nee na bon yi doo ko jot maanaam say waa kër ñooy ñëw indil la xaalis parce que nee na moom moment boobu seen waa kër ñu bari ñëw nañu pour di ko seet mais mënuñu koo gis ñu indil ko xaalis xaalis bi ñu lay indil mooy bon bi la pénitencier bi di wax bon boobu noonu duñ la ko jox mais dafay am loo koy jëndee moom nag mu dem ba comprendre cigarette ak meew moo ko mën a sauver sa peau nee na mu jël bon wam lépp mu jëndee ko ay cigarette yu bari jëndee ko ay meew yu bari nee na léegi cigarette bi su bëggee duy ndox pour sangu
te kenn du ko jaay doole nangu ndoxam parce que boo xeexee dañ lay yóbbu isolement. nee na day jël cigarette bi neexalee ko benn guerrier. su ko neexalee benn guerrier nee na bu ko defee guerrier bi dem rootal ko nga xam ne kenn du laal ndoxam, neexalee na ko cigarette. nee na mu jël cigarette yi denc pour bu bëggee sangu nga xam ne kenn dootul nangooti ndoxam. nee na meew yi mu téye ko pour su fekkee ne dafa bëgg a omelette mu ñëw neexalee la ñaari paquetu meew nga defaral ko omelette mu lekk te kenn du ko nangu. nee na ba tey ci cigarette yi su bëggee nelaw day dem ci benn guerrier neexalee ko paquetu cigarette, kooku wutal ko benn ruq bu neex boo xamante ne dina fa mën a nelaw sans problème mbokku internautes yi. lii mooy luwaawu prison. mais nag nee na dañoo très organisé wu nag, boo fa duggee ngay xam ne dañoo organisé wu. nee na li ci gën a metti nag mbokku internautes yi mooy tant que enquête bi jeexul duñu la mës a jugé. te nee na enquête bi mbokku internautes yi des fois mun na jël temps, moo tax parfois nga gis ñoo xamante ne seeni ay cas du dara, peut-être ay problème moyen de transfert d'argent la ñu am, ay problème yu ñàkk fayda, mais dañ fay yàgg tellement que duñ leen jugé. ndaxte ku ne xam na ne ci li nga xamante ne moo di affaire dossier justice bëri na bëri goo xamante ne pour ñu yem ci sa dossier ba mën laa lijjanti dina xaw a compliqué mbokku internautes yi. ma ni ko ci cey. nee na yàlla def 3e jour bi nag fekk xam na système bi ba léegi, xam na nu muy def ba sangu kenn du nangu ndoxam. day neexalee paquetu cigarette guerrier ba fa nekk duyal ko ndox. bu bëggee omelette neexal ñaari paquetu meew. bu bëggee nelaw neexalee paquetu cigarette ñu wutal ko ruq ba mu nelawee. léegi xam na système bi. nee na nag mu dem a dem ba commencé min nit ñi tuuti tuuti ci 3e jour bi nga xam ne ñëw na rëbës. nee na jamono yooyu nag amoon na benn détenu politique bu fa nekkoon, benn politicien bu siiw bu fa nekkoon. nee na mu génn mu daal di xamante ak politicien boobu mbokku internautes yi. fa la ko gisee woon parce que jamono yooyu politicien boobu mu ngi woon na ca prison ba. nee na waaye mbokku internautes yi li ci gën a metti ndeysaan, li ko gën a jooyloo mooy que jabaram daf ko seetsi. bi ko jabar ji seetsee nee na ñu téye jabaram ne ko doo dugg. nee na jabaram seetsi ko waat ñu téyewaat ko ne ko doo dugg, muy à 2 reprises. nee na nag ndeysaan jabar ji bindu ko lettre. bi ko jabar ji bindee lettre mbokku internautes yi nee na ndeysaan mu jooy nag jour boobu, parce que li ko waral jooyam mooy non seulement namoon na jabar ji, beneen bi aussi mooy que jabar ji était en état de grossesse, di jaabante rëbës pour gis ko, mënul fexe ba gis ko mbokku internautes yi. nee na mbokku internautes yi li gën a tee doy waar ci kaso maanaam ndekete lampe bi du fay 24 heures sur 24 lampe bi day tàkk. te xam ngeen ne lampe baaxul di tàkk tout le temps, exposé wu ci sa bët yi, ci sa day am lu muy def ci sa système yi. nee na 24 heures sur 24 lampe bi day tàkk, guddi lampe bi amul fay. nee na yooyu nag dalay traumatiser psychologiquement. moo tax nee na traumatisme yi nit di jëlee kaso c'est réel, parce que yow di nga fa nekk ba jóge fa luy nduroog immeuble doo ko teg bët. te nag ku ne xam na ne Ndakaaru Njaay Jal Jóob foo tourné ay immeuble la. suñ la jëlee duggal la kaso rëbës yow tegatoo immeuble bët, ça veut dire que yow coupé nañ la du monde. te c'est vrai, comme ni mu ko waxee rek dafay mel ni dañ la génne Sénégal, mais yow monde bi ci boppam lañ la coupé, immeuble doo ko seen. ma ne ko hee allah naakira hey waaye kaso yàlla nañ ci yàlla musal. nee na mu nekk fa jour yi mu fa war a nekk, yàlla def nee na 6e jour xamul sax lu xew, dafa yeewu rek nee na di reetaan, parce que 6e jour boobu ci lañ ko waroon a yóbbu fi nga xamante ne moo di ca tribunal ba pour juger ko. nee na mu yeewu rek di reetaan comme si que dafa sentir ne tey dañ koy libérer mbokku internautes yi. nee na il était confiant, maanaam dafa yeewu rek daal ne man daal kontaan naa de, waa man lan laa yeewu tey rek di ree mbokku internautes yi. nee na après ñu ñëw jël leen moom ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a yóbbu tribunal pour ñu juger leen.
nee na foo gis ñu bon nag am na ñu fa baax. nee na pénitencier bi leen doon yóbbu pour ñu juger leen ca tribunal ba, nee na pénitencier bi ni leen man dey métier pénitencier dama koy def rek, waaye wax dëgg fa yàlla du sama du lu ma bëgg, waaye nag yàlla moo ma ko nattoo ma di ko def. dinaa leen nag conseiller bu fekkee ne bëgg ngeen juge bi libéré leen. nga ne pénitencier bu baax sax donte nag ñu bon ngay taseel en général, te nee na moom bi muy dugg Rebeuss on dirait que dañoo def exprès mu taseeg ñoo xamante ne amuñu xol, waaye foo gis ñu bon rek am na ñu baax, ndax ki leen doon yóbbu pour ñu juger leen la leen doon conseiller ne leen juge kenn du ko joxoñ juge kenn du ko dagg buy wax, kon nag yor leen comportement yi pour que mu mën leen a libérer. nee na mu jox leen ay conseil, nee na ñu egsi tribunal mbokku internautes yi, mais nee na vraiment day toog di xalaat rongoñam yi di bëgg a wadd mbokku internautes yi. nee na ñu egsi, nee na juge bi ne ko yow yaay diw, mu ne waaw. nee na juge bi ne ko yow yaay jël di publier di yàq deru police, beneen bi aussi yow yaa wax ak policier bi nga ni ko yow tu es intouchable. nee na mbokku internet di mu ne ko non non waxuma ko loolu. nee na mu expliqué ni situation bi demee. nee na juge bi ne ko mais dangaa publier di yàq deru police. nee na mu ne ko non non publier wu ma, yàquma deru police, parce que man tudduma turu kenn, waxuma benn policier nangam, dama wax rek problème bi nga xamante ne moom laa am ak benn policier, mais tudduma turu kenn, yàquma deru kenn. nee na fekk policier bi da koo sosal. nee na moom ci boppam nee na leen yéen xam ngeen réellement que ne policier boo jotee ak moom su ñëwee day aggraver situation bi pour mën a am dëgg. loolu nee na habitude policier yi la. nee na policier bi bind ci dossier bi mu ko ne moom dafa jàdd ci sens interdit, te moom alors que mu ne juge bi man jàdduma ci sens interdit parce que fi may jàddee foofu chaque jour fa laay jàddee. nee na policier bi ne ko kon yow dangaa def outrage. nee na mu ne ko defuma outrage, parce que su ma defoon outrage damay cité turu, d'après sama xam-xam bu gàtt cité wu ma benn turu policier, dama publier rek wax li nga xamante ne moom laa dund fii ci kaso bi, fii ci ak policier bi ci sama page Facebook. nee na policier bi nag kii di juge bi daa di classé li mu wax. nee na ñu wax bu ko dugal, mu ne leen man sama version munu leen a wax ba brouillé ma ba ma wax loo xamante ne man waxuma ko woon. man li ma waxoon ak moom démb ak bërki démb moom laa wax ak moom, te sama version dama koy maintenir parce que waxuma ak moom lu dépassé loolu. nee na mbokku internet di ci noonu nag ki nga xamante ne moo di procureur nga xam ne moom day daal di jël ay décision, daal ne kii daal nañ def application de la loi, ñu tëj ko 3 mois de prison ferme. nee na mbokku internet di nag foofu tiit na torop dëgg yàlla, ndax nag juróomi fan rek mu traumatisé wu nii bu naree tëdd 3 mois de prison ferme moom day xaw a doy waar mbokku internet di. nee na ci noonu mu toog di xaar ndeysaan. nee na nag xol bi mi ngi baxi son cœur batté, mi ngi tiit pour que verdict boobu daal di wàcc ci kawam. nee na fekk papaam ak ay parents wam, quelque ci ay parents am ñëwoon nañu ci jugement bi. nee na ñu toog di xaar, mu gis gars yi di concerté wu di waxtaan jàppal bàyyi. nee na yàlla mu dara tëwul avocat wam ñëw. nee na avocat bi nag nekkoon avocat bu baax. nee na avocat bi mu egsee daal di ni leen yéen policier rek daal di, nee na avocat bi dafa photocopie carte professionnelle am daal di koy indi jox ko monsieur le juge bi, ne ko yéen policier moo tax ngeen bëgg a yàq image yu un homme très respectable, nit koo xamante ne père de famille la, nit ku correct, deful daray incorrect, parce que am na benn jafe-jafe tuuti ak benn policier rek ngeen bëgg a yàq àddinaam ndax loolu. nee na avocat bi wax leen loolu.
nee na ci noonu nag mbokk internet yi ñu nekk fa di concerté wu di waxtaan mu ngi tiit nag nee na xol baa ngi daw kilomètre à l'heure ndax tiit ñu appliqué loi bi nga xam ne moom la procureur joxe. mbokk internet yi procureur nag man ay mbiram daf maa neex moom dóor mu daanu rek moom ku ñu yóbbu juge mu àppal la man moom loolu jaaxal na ma ci mbiru procureur moom déjà affaire weranteeg benn police rek nga ne nañ ci tëj nit ñetti weeru kaso mais procureur dafa neex mbokk internet wala loolu mooy liggéeyam procureur yi après ngeen wax ma ndax loolu mooy seen liggéey yéen daal nay mitti rek nay mitti ma ne ko ca cey mbokk internet yi nee na noonu nag mbokk internet yi ki nga xamante ne moo di monsieur le juge bi mu concerté gars yi ba pare mu ñëw ni leen monsieur diw nangam dañ koy daal di libéré te dañ koy libéré te damay exiger aussi ñu jox ko permis de conduire am nee na monsieur le juge dafa daaneel kàddu googu rek nee na rongo ñuy tuuru waaye nee na mbokk internet yi yamul foofu de bul yaakaar ne day jeex de nee na ndax dañ lay delloowaat rëbës nee na biñ ko delloowee rëbës yow tu te penses que ni jeex na nee na mbokku internet yi dañ lay futtiwaat encore comme ni la sa ndey juree woon nee na mu ne pénitencier bi koy futti man libéré nañ ma nee na pénitencier bi ne ko tëjal sa gémmiñ nee na mu ne naa muñ rek naa muñ mu muñ ñu defloo ko liñ koy defloo après bàyyi ko ba ci ngoon gi ñu ñëw nag jox ko ay dossiers yi koy libéré carrément mbokku internet yi nee na mu ñibbi këram c'était le 7e jour nee na ba mu ñibbee këram bi mu tëddee néegam bi mu yeewoo gis làmp yi fay nee na dafa tiit parce que juróom benni fan muy fanaan rëbës ñuy taal làmp yi 24 heures sur 24 mu dem ba loolu traumatiser ko nee na muy tiit ci ay nelaw këram 7e jour bi mu gis làmp yi fay rek nee na mu tiit fu ne mu fay xiin xëy nee na jabar ji ne ko lan la ndax boobu traumatisme kaso bi téye na ko mbokku internet yi nee na dafa dem nag ba oto police bi ko defeere woon rëbës fu mu séenee oto police boobu nee na fitam day dem day tiit carrément parce que yëfi daf ko traumatisé nee na mbokku internet yi kaso yàlla na ci yàlla musal gor nee na après loolu am na policier bu ko arrêté waat muy dawal otoom nee na mbokku internet yi policier bi da ko arrêté rek mu jël kurusam di wirdo parce que cette fois-ci bëggul am ak policier problème lu policier bi wax rek mu ne nee na mujj gi muy xalaat ci xelam est-ce que ñii jëluñu sama matriculation oto bi pour fu ma romb ñu daal di may arrêté nee na au fur et à mesure mi ngi adapté waaye dem ba moom fu mu séenee policier taxaw ci tali pour moom policier bi ci moom lay jubal ñoo jàpp ko seen oto bi nag bu ko rombee rek mu ne moom la ñuy jël si pour dem defeere ko ndax traumatisme mbokk internet yi nee na moo tax su la nit amelee xaalis wala amee la yu ñàkk fayda mi ngi wax ne bul jël kenn di ko plainte pour ñu tëj ko parce que nee na ay xaalis ak yu ñàkk fayda yi jaratul ngay porter plainte nit ñu koy tëj parce que soo ko defee jaru ko te nit boo tëj rek dignitéem ngay bafoué dignitéem ngay laal nee na après loolu mu dund moom ci la gisee la vie autrement ci la gisee la vie autrement moom waa ji moom histoire bi te effectivement parce que waa ji man mus naa toog ak moom te xamoon naa benn degré mettiwaay bu nekk ci moom ba mu demee kaso nag moo tax bi mu nee après kaso ci la gisee la vie autrement man d'accord naa parce que après kaso dina gën a wàññi température bi nga xamante ne moo nekk ci waa ji parce que man mi toog naa ak moom te jamono bi may toog moom xam naa ne nit ku sañ la nit ku sañ mais kaso lim ci wax dëgg la kaso da lay yar donte yàggu fa nag moom 6 jours la fa am mu commencé di gis la vie autrement moom su fa amoon 1 an kon xanaa léegi ku ko romb di ko nuyu danaa la ndax bañ coow moom juróom benni fan la fa am waa kon ñi fa am ay ati waa léegi ñoom ñay génn kaso di def la leen fay delluwaat xanaa ñoom li waa ji dajuñu ko
nee na ba mu génnee avant muy dem këram ba lamp yi di ko traumatiser comme Sénégal dañoo am ay réalité dañu ko demal géej nga sangu ji mu dem géej dem xooju ji sangu pour tojal affaire yi. nee na buñ la libéré nga gàddu sa mbuus maire yi jaay ci buntu prison bi di la xool waa léegi loolu lum ci kii nag kaso bi traumatisé na ko de mais nag il a parfaitement raison il a parfaitement raison maanaam nit comme li mu wax ci njalbeenu histoire bi loo réew boo demee kaso fekk fa ñu la gën a dee ñoo xamante ne dara safu leen te yow faale wuñu la moo tax histoire bi liñ ci jàngatee moom policier bi da koo arrêté ni ko booy jàdd doo nuñ koy waxee doo ñaan foofu leen rek a fa nekkoon chef ñaan naa de xam naa danga may gisul rek mu jël sa père bi nga jël topp ko ndànk négocier ak moom baab ko xam nga lu tax du ragal de ragal ku la ëpp doole ci suturaal sa bopp la xam nga moom li mu bëgg a jàngal fii ndaw ñi mooy geste bu simple rek mënoon naa tax juróom benni fan yi mu dund Rebeuss mu bañ kaa dund ci lan policier bi jël na permis moo ko ëpp doole mu ñëw ni ko négocier moom bu policier bi jox ko permis mu dem te fekk li mu jot a dund du ko dund mais nag gis nga expérience baax na parce que waa ji d'accord naa ak moom fenn fi mu waxee bi mu jaaree Rebeuss il a vu la vie autrement tey su ko nit ameeloon boru 1 million sax du la porter plainte te bu gisee nit kuy porter plainte ndax ay bor dina la ne déedéet kii soo ko yóbbee kaso def loo xamul ndax nag koo yóbbu kaso ba fi nga dignitéem ndax yaramu neen diñ lay summi mais man mi toog ak moom benn presque 1 heure de temps waa ji moom histoire bi man mi toog ak moom benn 1 heure de temps man jàngatayte naa ci moom nit ku metti woon la mais tey bi mu raconté histoire am ba tey mu ni j'ai vu la vie autrement xam naa ne kon ndekete am na lu ko kaso jàngal tuuti donc expérience bu mu dund la boo xamante ne baax na ci moom au moins dina wàññi degré tàngaayam mu xam ne àddina dara jaru ko fi beneen bi ndaw ñi conseil bi ñu leen ciy jox aussi mooy ragal policier du question da nga ko ragal respect bi ngay am ci moom mooy tenue bi mu sol moom xam na ne peut-être bu solul woon tenue bi yow ëpp la doole góor yàlla la comme yow mais da nga koy respecté ndax tenue bi mooy moom geste bu simple rek taxoon na du jaar juróomi fan yi kaso mais nag wallaahi yéenewuma ko mais aussi baax na tuuti parce que gis ngeen tey li affaire bi changé ci moom il a vu la vie autrement tey dina gën a mën a nekk nit kuy toléré tàngaayam dina wàññeeku dina nekk nit kuy pardonné nit kuy yërëm doomu aadama ëllëg buñ koy yóbbu kaso parce que xam na li ci kaso maanaam expérience bi mu dund donte jural na ko ay traumatisme waaye tey yàlla dimbali na ko ba génne ci traumatisme boobu moo tax jeunesse bi bu leen dara jaral di affronter police pour di dem di tëddi kaso parce que ñoo leen ëpp doole bi ñu leen ëpp doole mooy que ñoom dañuy aar askan wi waaye ñoom am na fooy egg ak ñoom yow yaay payer les pots cassés kon nag négocier la ñoom ba am li nga bëgg nga dem sa yoon ñu dem nga bañ a am ak ñoom benn affaire ni ko tubaab di waxee bañ a jeté wu dans la gueule du loup parce que tey soo jotee ak ñoom kenn ngay joteel kooku fexe ba ñu dugal la seen kaso yi foofu ndey newu fa bàyyi newu fa yow ak yàlla rek yéen a fa nekk la fay xew ump na askanu sunu gaal te bu perte day am yaay perte kon ana ngal la waay bu la police arrêté laaj la sa permis jox ko bu ko nangoo négocier ba jot li ngay jot jàmm ne ñooyu nga dem te nga xam ne position am la am beneen bi aussi ñoom seen wàllu bopp ñu xam ne fii lu fi nit àtte ëllëg lu fi nit àtte tey di nga ko àtte ji yowmal xiyaam bu leen seen autorité jayee ñoom it ba ñuy toroxal nit wala di def nit lu leen neex parce que tey ñoom la yàlla teg foofu àtte bi du fii monsieur le juge monsieur le procureur policier buy taxaw ci tali di nangu permis ñoom ñëpp ak ñun ñii lépp ñoom nag seen cadre laay waxee lu ñu àtte ci kaw suuf yi nañ ko àtte ji waat keroog yowmal xiyaam moo tax lu ñuy def rek nañ ci seet seen digganteeg yàlla waaye yéen yi nga xamante ne bu ngeen xesee wéet ak ñoom yéen ay nekk position faiblesse négocier ak ñoom boobu maanaam fexe leen lu ngeen mën di moytu di wéet ak ay policiers la jeunesse laay waxal ndax gis ngeen waa ji lu mu dund moom xam naa ne bu ñu ko tegalaatoon fukki policier di ko arrêté ci oto dina wax ak ñoom
négocier ak ñoom ba ñu jox ko permis mu dem, wala bu dee dañ koy jàllale ñu jàllale ko mu dem récupérer permis ci jàmm ak salaam. parce que moom li mu nettali rek man am naa ci benn expérience bu ñu musoon a nettali. sama xarit bi nee na ndijaayam dafa jote woon ak policier, moom ak policier bi maanaam policier bi dafa ñëwoon doon ko arrêté, mu tontanteeg policier bi ba dóoranteeg ay policier bi ay kurfeñ. policier bi xam ne kii moo ko ëpp doole, policier bi bàyyi ko fa dem wuti renfort. le même jour ñëwuñu de, parce que xam nañ ne buñ ñëwee waa ji mën na daw. dafa dem toog ba waa ji fàtte, ñu xëy rek bett waa ji fekk ko fa mu toog moom ak ay renfortam, ñu ne ko nut jàpp yóbbu kaso. ci li ma sama xarit bi nettali, ñeena ndijaayam bi mu egsee kaso dañ koo sot. moo ma ko nettali de, parce que policiers yi ñoom xaw ma lu mënti xew waaye dañoo solidarité seen biir, soo laalee kenn ñu ci des ñëpp nag laal nga leen. loolu moom mun naa leen koo seedeel. nee na ñu jàpp ndijaay ji dañ koo dóor te kenn la joteloon. ñu téye ko fa xaw ma ñaata fan, ñu libéré ko mu ñëw. nee na dóor yooyu mun naa waat ne moo yóbbu ndijaayam yowmal xiyaam, ndax ndijaayam deewul ci saasi, waaye ca la jógee gëj a wér di feebar, bu tayee mu feebar. te nee na ndijaayam ku actif la woon, boo ko joxoon toolu lëmu mu bey ko moom kese. waaye keroog ba mu amee ñoom problème ba ñu libéré ko, ba mu ñibbisee mënatu la sekki tànk fii ak fii, noonu la nekkee di souffrir ba xëy ne kënd koy accuser. waa léegi nag il faut faire très attention. ci gàttal, bu leen daray àddina tax ngeen di affronter la police, dara. négocier leen ak ñoom rek, respecter leen tenue bi ñu sol rek. kaso nag jombul kenn ba yàlla nattu la fa, bokku internet yi yàlla nañu yàlla dolli sutura. mais aussi kaso day yar nit, te ngeen waaji lu mu wax. en tout cas la vie autrement et c'est bien, parce que su fekkee da nga nekk ci àddina nga xaw a metti, xaw a nekk nit ku ñama defante. parce que waa ji man bokk naa ak moom plateau mais une heure de temps bi ma toog ak moom xam naa ne nit ku metti la woon, parce que même ni mu daan dégager ay parole am dafa metti woon. mais xam naa nii moom metti boobu wàññeeku na ci moom carrément. parce que àddina il faut nga découvrir yenn yi pour nga xam ne des fois température dañ koy wàccee. moo xam nit simple jox ko cër, moo xam policier jox ko cër, parce que yàlla moo leen ko may fii ci àddina. ñoom it ñu xool seen digganteeg yàlla, ñu xam ne policier neex na waaye yàgg nag nit ki dafiy jóge, te loo fi àtte di nga ko fi àtte jiwaat yowmal xiyaam. kon nag ñu teg lépp ci yoon, bañ a yokk dossier, bañ a tooñ, bañ a joteeg civil, dem yokkal ko dossier ba su fa duggee yéen ñëpp ngeen koy xool regard yoo xamante ne moom sax day jàpp ne nekkatul doomu aadama. parce que loolu la wax, nee na boo xasee dugg rëbës dañ lay traité comme yow un animal, te loolu du yoon. parce que nit nga soo rayoon nit sax dañ la war a traité ak respect, parce que fii kenn warul juger kenn. le seul juge mooy yàlla suñu boroom. juge bi nekk tribunal nag moom dañ ko fee teg pour rek muy régulariser affaire yi, mais le seul juge yàlla suñu boroom la. moom nag ni mu koy régulariser, su fekkee man dama def lu ëpp moom mu ne nañ la tëj sàngam, parce que lii nga def yoon dalaa war a corriger. waaye ici le seul juge mooy yàlla. moo tax ñoom tamit ñu xam ne rek lépp lu ñu fi àtte nañ ko àtte jiwaat. moo tax lu ñuy àtte rek na leer, nañu xam ne lii nañ ko war a àttee comme ni ko teg si waxee. yàlla baax na, ndaw ñi góorgóorlu leen, bu leen daray àddina jaral affronter la police. à bon entendeur nag salut. da ngay gis guerrier buy guerrier la, ragaluma police. waaw sama leader ku ko laal damay affronter police. boo demee police sa leader du la fa fekk de, ca porte ba lay taxaw ñaanal la intervention. bu fekkee mënuñu laa génne moom day ñibbi këram. xaw ma nag kañ la ndaw yi di yeewu ci côté boobu. mun nga bëgg nit, xaaral ba jour élection nga dem voteel ko, looloo gën a yomb. noonu ngay manifester sa bëgg, maanaam fa nga bëgg mu occupé nga dem jàppale ko mu occupé fa, mais pas di tayle sa bakkan ci mbedd mi ak di affronter la police naan nii na. bu la mënta génne du la mën a génne. nga lor sa ndey nag lor sa baay, nañ leen waxante dëgg. yàlla ñu yàlla dolli sutura mbokk internet yi. ay ca mi ngi noonu. tey nag waa niveau 1 laay nuyu. xaaral ma xool waa niveau 1. waa niveau 1 ana ngeen. ay ca waa niveau 1 ku ci mel ni Sala Jum, Gassama Serigne Abdou, Ndey Khady, Awa Kebe,
Mamadou soxna Nabila Fatoumata Jabaate soxna Dieng Coro Joxaane Murtala Dieng Jili Jong Mam Bousso Babu Nafi Camara Jekamon Didé Miriam Dia Khadija Mbeng Nene Maria Jeeju Mariama Diaw Fay be Lebugi Mariama Diaw Fay be Lebugi Ibu Touré Ibrahima Diallo Ndey Ramatulaay Ngom Musu Ibnu Diata Savané Biran Diawka Fatou Diouf Mouhamadou Moustapha Dia Ibrahima Diallo Diaby Dukuraay Ndey Amar Eugénie Diaho Anthologie du mystère FTM Samax Modou Ñing Boubacar Mbaw Maguette Kane Mané Mamadou Lamine ak Pape Demba Kanté ba suba inshallah mu nuyu waa niveau 2 Debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu jaajëfal ko bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yépp joxaat leen dig daje suba inshallah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur maa ngi jéggalu de d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café